tey nag nu fas yéene ñëw andi tuuti ci melaw Serigne Touba ngir ni jamono jii nu toll li ëpp ci doomu aadama yi amaana fekki wuñ jamonoy Serigne bi ba di ko gis bët ak bët bay jaxasoo ak moom bay xam aw meloom waaye nag nu ñëw andi tuuti ci aw meloom loo xam ni dana mat ab yóbbal ci képp kuy xeeñtu Serigne bi te di ko dund mu mën a doon ay jeexit ci yow sa digg ak moom. bokkoon na ci melaw Serigne Touba ni ko sunu borom melaloon Serigne Touba nekkutoon ku ñuul waaye nekkutoon it ku gàtt daa yemoon sunu borom da ko bindoon bindiin wu yem mu doonoon koo xam ne itam réyul maanaam dafa yem digg bi nit waaye bokkoon na ci ay meloom itam yu rëy la daan sol maanaam xaftaan yu weex yu mag la daan sol xaftaan yim daan sol itam bokk na ci aw meloom mooy loxoy mbubb ya da daan sut ay loxoom maanaam loxoy mbubb ya day gudd lool ba cati loxoom du feeñ loolu daa bokkoon ci yi mu melowoo woon wax nañ ni itam moom Serigne Touba daana sol mbaxana waaye li ëpp ci lim daa sol mooy lu weex bokkoon na ci aw meloom itam moom Serigne Touba ku néewoon ak lekk la Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ci Minanu Baaxil Xadim xatu 275 ni Serigne Mbacke Bousso nee na ko li ko tax a tuuti du dara lu dul taqoo gim taqoo woon ak Serigne bi ndax bi Serigne bi di way Masalikul Jinaan daawul nangu mu taqaliko ak moom te booba bis bu set daawuñ weesu ci jëfandikoo ndox lu weesu ndox te ñaari loxo lay doon aw ñam itam liñ ci daan jëfandikoo du weesu ngëbu baraay te diir bu yàgg Serigne Touba nekk naag moom ba mu mujj tàmm loolu nee na itam bi mu jógee foofu tàmm gim tàmm loolu tax na nee na saa su bëggatee lekk lu gën a bari loola dootu ko man ndax tàmm gim ko tàmm ci nekk gim nekk ak Serigne Touba nee na loolu bokkoon na ci li waral mu jëlee ca ab tuutaay ba tey Cheikh Mouhamadul Basir wax na ci Minanu Baaxil Xatim xatu 272 ni Serigne bi daana ko jox aw desam lu bari ngir mu di ci barkeelu waaye bu xoolee ndab li day mel ni gone gu munta lekk moo ci doon raay ay baaraamam te ñam wa dana doon ñam woo xam ne itam dana am ay fan yoo xam ne wenn xeet lay doon nga xam ne du soppiku te it ñam la woo xam ne itam du neex loolu Cheikh Mahamadul Basir seere na ko ci Serigne bi te nee na li tax mu mën koo seere mooy nekk naag Serigne bi lu yàgg-yàgg loo xam ni bu masaana jëfandikoo bu noppee des wa moom la koy jox ngir mu barkeeloo ko te nee na bu ko masaana ubbi seetlu googu la ci daan am mooy ndab li daal day mel ni gone gu munta lekk moo ko tiimoon di ca raay ay baaraamam nga xam ne day mel ni dara jóge wu ca te mën naa doon wenn xeet woo xam ne lu yàgg du soppeeku te ñam wa itam du neex kon yooyu yëpp dafa bokkoon ci ay melaw kaan yoo xam ne sunu borom binde woon na ko Serigne bi Cheikh Mahamadul Basir itam wax na ci Minanu Baaxil Xatim xatu 277 nee na am na benn murit bu jigéen bu daa faral di defaral Serigne bi naan gu neex gu am suukar te sedd lool di ko yónnee léeg-léeg bu ëgsee nag coono bi mu ci daan daj tax na Serigne bi da ciy naan benn guux la ca des mu jox ko taalibe yi waaye nee na am na bis nag boo xam ni bi ko ndaw li di andi dafa taseeg mu génn jëm si ca ginnaaw kër ga nee na fekk ñu fañ nekkoon waaye nee na bi mu ëgsee mu ni nañ ko may ndox mu seddul ca teen ba mu ñëwee mu def ca tuuti xorom yëngal ko ba mu seey mu daal di cee naan tuuti joxe la ca des daal di ne bakkan wëree su ko tàmmal menn mbir ndax adduna day waree kon bokkoon na ci ay meloom mooy daawul tàmmal bakkanam lenn rawatina nag bu dee lu neex bokkoon na ci ay meloom moom Serigne Touba ko fonkoon lajkaloñ la rawatina ak lu mel ni sikki ak miska wax na ñi sax fonk gim ko fonk taxoon na julli gu nekk daana ko laal te julli gu nekk it da daan xeeñoo biteelu sikki ngir warmaal sunu borom ak màggal sunu borom bokk na ci ay meloom moom Serigne Touba ku gaawoon ab dox la ba mel ni kuy daw kàddoom it da daa riir buy wax kàddu ga day riir nga xam ne loolu njabootu Sëñ Touba gépp wax nañu ki ko ci gën a nuru mooy Serigne Salihu daawul nelaw itam lu dul lu tuuti daawul xaqataay moom Serigne Touba da daa muuñ rek
bokk na ci ay meloom bu masaana toog day jublu penku daawul waxit lenn lu jëmul ci yàlla wala tudd yàlla waaye daawul waxtaane adduna wala lu ko nuru ku fonkoon julli la itam moom Serigne Touba. ku ñu wax Muhammadu Abdullahi wax na ci al minanul miskiya fi siratil bakiya xatu 37 ne am na koo xam ne sëriñ bi da koo féetale woon mbirum gan ñi am bis nag mu nekk ca gan ña bañ julli wàcc ko bañ demee ba julli sëriñ bi laajte ko ginnaaw bi mu sëlmalee ñu ne ko julli siwul waaye ba mu jógee ca jàkka ja woo ko ni ko man ngaa seet dëkk bu la neex nga dem fa te dëkki fa man kuy dëkk ak man da ngay mën a saxal julli juróom daal ni ko man nag ku dul julli mbooloo te doo julli itam doo dëkk ak man kon loolu bokkoon na ci fonkel gi nga xam ne sëriñ bi fonkoon na ko ak jaamu yàlla bokkoon na ci aw melo moom Sëriñ Tuubaa daldi karbat la daa sol nawet di sol daldi nebbi noor kon yooyu yëpp bokkoon na ci aw meloom moom Sëriñ Tuubaa bokkoon na ci aw meloom it daawul gestu buy dox lum masaana waxit da koy baamu ñetti yoon ku fonkoon kaala la itam moom Sëriñ Tuubaa ab sikkimam daawul feeñ ngir kaala gi rëy gu mu daa rëy bokkoon na ci aw meloom itam daana toogin wi ñuy wax tooginu càpp rawatina ak bu dee bind bokkoon na ci aw meloom itam daa bind booleeg di jàng nga xam ne li mu wax ne yeddi taxutu wa lisaani yatloo walaysa yanhu li jihaati xitlu su ma yoree xalima di bind sama làmmiñ ma ngay jàng alquran te du ma juum du ma jamuj du ma jaawale man Sëriñ Tuubaa kon yooyu yëpp bokkoon na ci ay meloom yoo xam ni mat naa bàyyi xel te mat di settantal bu baax a baax